te booba kenn jiituwu ci maam Xaadi ne waaw loolu lan la ci diine war a am la ci war a diine wax ndax dagan na ñu lekk seen alal yooyu Ahmadu Cheikh ñi mu àndaloon ndax dagan na ñu jàppe ci ñoom ñi def leen ay jaam ñu iftaa ko ne ko dagan na bu ko defee ñu daal di séddoo lañ ci am lépp bi sëriñ bi defee noonu nag ak mbokkum Lat Joor moomu nag ñu ne aha kon day daa mel ne moom li dogaloon liñ àtte woon liñ iftaa woon da koo firi da koo contre ndax loolu mooy firi rek ne lañ jëlee ca xeex ba dara dëgganu ci kenn waru koo lekk ndax ginnaaw kooku ñëw ne ci moom mu ne ko tàqali kook li nga amoon kon loolu lay firi Lat Joor nag loolu def ko tiis ñu bari ci borom xam-xam jamono yi loolu def leen aw tiis Lat Joor nag di yónnee ay ndaw ak di bind ay leetar ci Sëñ Tuubaa ngir mu ñëw ne daa war a ñëw kon nu toog def géew xam-xam ba indi borom xam-xam ñi toog mu wax lan moo tax mu ne alal yooyu dëgganut lan moo tax jaam ñooyu doonuñu ay jaam waaye sëriñ bi saa yu yónnee ndaw sëriñ bi yónni waa ndaw saa yu bindee sëriñ bi bind ay ndaw yu bare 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 bu demee ne ko Lat Joor nee na nangam sëriñ bi bind wala mu wax bokk na ci lim ko bind am na ci yoon woo xam ne da ko ne neen Lat Joor man aw yoon laa yoon nag des koy fekki si waaye du fekki kenn man aw yoon laa aw yoon nag des koy fekki si waaye du fekki kenn bu amee lu mu bëgg a xam ci diin daal bu ñëwee danaa ko xamal bu fekkee ne daa am daray àdduna yoo xam ne moo ko ñor wala mu mu wax na xam ne man daray àdduna ñoruma daray àdduna yi teg waaye taxu nu bàyyi ko am benn bis mu yónni ci ndaw sëriñ bi bind leetar tontu ko ne ko moom daal bay bu ma wax ko li nga xam ne moom la benn boroom xam-xam waxoon bind ci leetar ba ne ko ne bind ci leetar ba ne ko daal nañ xam ne boroom xam-xam bu nekk ci buntu kër buur daal mi ngi mel ne weñ wu dal ci gannaaw kër weñ wu dal ci gannaaw kër la bind ci leetar ba jox ko Muhammad ibn Abi Maslamata kon waxoon na lu mel noonu kon nag boo demee yóot jox ko leetar ba sëñ ba ñëw jox leetar bi Lat Joor daal di jël leetar bi jox maam Xaadi ndax moo koy jàng te sëñ arab rek lay bind maam Xaadi ubbi leetar bi gis ci loolu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun xaalu Lat Joor ne ko lu xew de loolu moom sama mbir rek nag waaw leetar yi moom li mu ci wax sama mbir rek dañ bàyyi koog man waaw loolu daal bàyyi koog man dëj bi daal maa ko moom maa koy jooyal saa bopp mu ne ko bilaa aleyk dimbali ma rek dimbali wax ma li ci ne rek mu ne ko moom da ciy bind ginnaaw Lat Joor déggu arab mu ne ko da ciy bind ne day boroom xam-xam bu ne ci buntu kër buur mi ngi mel ne aw weñ wu dal ci gannaaw kër mu ne ko yow waxu la dara yow Xaadi ndaxte yow yaay weñ wi weñ kay fu ko neex dal mën naa dal ci gannaaw kër tey ba léegi mu dal ci lem ba léegi mu dal ci mango ay ok masha Allah anta sharif masha Allah anta shabbahaka bi dhubaab fala ayb fi dhubaab fi ba'd al mawaqif waaye nag man ngay maa mushkila man lépp man la ko xam man mii gannaaw kër ne tekk mu yàgg mu ne ko waaw waaw loo ci xam nag mu ne ko daal kii daal xam naa ne bàyyi ba ñu bàyyi ko rek ndaxte moom day mbër la moo xam ne ku ko daane koo bëreel daane waaye kum daane foo dem ñu daan la te jëpp ma ne it ma ne sa koo daan jëpp ma it ma ne sa koo daan kon daal nañ ko bàyyi wolof dana wax ne déeg ab jaan ji du tee góob déeg ab jaan ji du tee góob kon yaa yilif Kajoor suuf si yaatu na nit ñi bari na ñépp yaa leen yilif mel na Ahmadu mii moo ci mënta yilif du la wàññi dara bàyyi ko fi noonu rek ni baykat di def ab jaan ji daal ji bay ba wër ko bàyyi ko fa te du tee mu am garab gàncax gu bari du tee mu am dugub ji bari du tee mu am sëb ñu bari day bën nga def ko noonu rek ka acca boobu waaye téewul rek ba tey
maam xaadi bi nga xam ne moom moo iftaawoon kii bi masala bi